jaajëfal leen bu baax mbokki internet yi safoo teewlu info 2S TV dal di nag jàmm ci xibaar ñu àddu nag wax ci ab post boo xam ne kii di Déthié Fall nag daal dina ko amal ci page Facebook am gannaaw nag ab l'accident boo xam ne am na ca Casamance te Bignona te rek mu am ay soldats yoo xam ne nag daal nañ ci ñàkk seeni bakkan gannaaw ba seeni woto nag laale woon benn mine ci noonu nag la oto ba daal di éclaté mu am nag ñoo xam ne daal nañ ci ñàkk seen bakkan am ñu si am ay gaañu yu métti ci ñoone nag moom ki nga xam ne nag moom mooy Déthié Fall moom nag daal dina bind nag ngir yëkkati njaalam jébbal ko Sénégal waaye itam jébbal ko l'armée bu Sénégal ak njabootu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñàkk seeni doom ci noonu nag moom Déthié Fall nag mu ngi fësalaat ay kàddum rek xam le ne mu ngi compatir maanaam nag mu ngi bokk ak naqar gi ñi nga xam ne nag ñoom ñooy l'armée bu Sénégal waaye tamit mu ngi feddaliwaat kollereem ba noppi nag di leen di ñaanal suuf yëf seen kaw ci loolee nga xam ne nag moom la armée nationale demoon defi rek ca Casamance maanaam ab mission boo xam ne moom la ñu demoon rek ngir amal ko ca Casamance ngir mun a sàmm bu baax a baax kaaraange réewum Sénégal loolee nag la xam le moom Déthié Fall gannaaw ab post boo xam ne nag daal dina ko def ci réseaux sociaux yi rawatina ci page Facebook am ci fàttali nag moom Déthié Fall ab candidat la sax ci élection palum jiitum réew yi ñu dëgmal niki ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février atum 2024 ci coalition bi di coalition Déthié Fall 2024 di leen di jaajëfal bu baax te di leen di wax ngeen abonné woo ci suñu chaîne Info 2S TV ngeen di mën di am suñuy xibaar